bëggoon naa tabax benn hôpital fële ci Parcelles Assainies hôpital jooju damaa soxla woon du toll ci 25 milliards mairie de Dakar amoon terrain titre foncier mairie de Dakar am budget ci budget mairie de Dakar ñëpp xam nañ que ci li ñuy wooyee ci nomenclature budgétaire bi am na benn poste budgétaire pour mën a fay ay bor mais fépp fu ma dem ci banque yi xool leen lu toll ni ville de Dakar bëgg a tabax lu mel ni hôpital Parcelles Assainies pour la banlieue pour désengorger hôpitaux yu nekk Dakar banque yëpp ne ma il faut nga dem ministre de finance jox la benn kayit pour wax ni que yow mii di mairie de Dakar te nga yor budget wu 50 milliards suñ la lebalee 50 milliards nga dem ba ci biir mënoo rembourser état du Sénégal mooy rembourser mais loolu mooy lu ñuy wooyee la garantie souveraine mais loolu du xaalis bu état di rembourser loolu képp ku jël lu toll noonu ci koppar dugal ko ci detu état yow mii yaa dul waxkatu dëgg tey su ngeen jëlee ay sociétés yu mel ni Sénélec Sones Petrosen Apix ñoom seen jël leen lu mel ni par exemple Air Sénégal Air Sénégal day yóbbu ay nit ñuy tukki soxla ay roplaan Air Sénégal état du Sénégal dafa bokk ci actionnariat bi mais ci actionnariat bi am na tamit ay personnes physiques yu fa bokk yu ci bokk am ci ay actions waaw maintenant nag Air Sénégal su jógee dem wuti xaalis ñu lebal ko xaalis mu jënd ay avion mu dem ba ci biir ñu ne ko yaa koy fay mais Air Sénégal bien sûr que moo koy fay amul sañ-sañ taxaw ne lii état du Sénégal moo koy fay parce que état du Sénégal moom moo jox garantie souveraine. salaamaaleykum xam nga man tamit li moo tax du ma bëgg di nuyoo quoi c'est que jégale mu nuyoo bi daal man du ma lii moo tax du ma bëgg di nuyoo maanaam yow daal yéen di ngeen laa sàngara li mu wax nee na dafa bëggoon tabax benn hôpital fële ca Parcelles Assainies mais 25 milliards la soxla woon pour tabax hôpital bi 25 milliards loolu ban xeetu hôpital la war a doon ban xeetu hôpital yéen est-ce que xam ngeen milliards maanaam man daal suñu politiciens yi niñ jëlee valeur milliards wàccee ko ba ci suuf ndaxte da ngay jékki-jékki dégg ñu naan la ay Farba Ngom dañ koy toppee 25 milliards ñu naan la ay kii Madiambal Diagne dañ koy toppee ay 40 milliards ak 50 milliards la jow fii nangam maanaam gars yi milliards yu bari yi leen toppee dafa dem ba nga xam ni fii ci Sénégal moom dafa mel ne milliards moom fukki dërëm la fi léegi dégg ngeen sa waay nee na 25 milliards la soxla woon pour tabax hôpital 25 milliards après yow nga ne yow loolu noonu bu demee ba CENTIF wala Cour des comptes gis ko du ko def ci rapport yow yaay kan 25 milliards am na benn université bu gouvernement bi tabax fan yi passé damay fàtte turu dëkk biñ ko tabax mais 600 millions lañ ko tabaxee 600 millions ñoom ñu ngi ci 25 milliards maanaam ñii xeetu sur moo tax bu ñu wax naa ñu det kase lan mooy det kase kay man ci li ma yaakaar det kase lii rek war naa mën a tax ñu xam ne det kase moom gars yi ni ñi kase da di ni xoolal li yow imagine la hôpital boo xam ne yow xanaa 1 milliard sax xanaa doy na sax boo boolee matériel yeeg yëpp sax xanaa sax bu seer ba seer sax ay 2 milliards 3 milliards sax xanaa man maa exagéré sax yóbbu ko ba 3 milliards sax d'accord quoi garaawul mais 25 milliards ci hôpital ci xanaa yow 10 hôpital nga ñu bëggoon tabaxal du benn de 25 milliards man milliards liñ bëgg a jël valeur milliard tuutil ko quoi ndax ñoom fi mu toll nii seeni surfacturation moom la gars yi di jël di ko def ci ay rapport léegi nag ñoom ñu génn di kaas naan lii nii dama ko jël ci turu état bi soo demoon ba mënatoo fay état bi moo koy fay mais état bi lii moo tax yéen a ngi ñuy bëgg a rey di jël alal joo xam ne kenn xamul nu mu toll di ko jël ci suñu tur parce que boo nee état du Sonko du Diomaye état Sénégal yëpp état la ñun ñiy jëlaat suñuy juróom ak suñuy fukki dërëm di fay sa 25 milliards 25 milliards nga ne ñu mooy tabax hôpital 25 milliards
nii ngeen koy jàppoo daal yéen boo leen paree taxawaat ginnaaw bi après naan wala réew mi neexul ñii mënuñu ñooñu waxoon bu ñu faloor yi ana livre solution bi ana nangam gars yi xool leen vidéo bi sax. tàngal laa bëggoon am na. tàngal amul. dafa jeex. tàngal amul. chips nag am na. dara chips tamit dafa jeex. dafa jeex. mais bonbon am na. boobo daa jeex. dafa jeex. mais keek moom am na moom keek. keek tamit daa jeex. meew am na. meew dafa jeex. daa jeex. daa jeex waaw sànq. kii nag chips am na. chips tamit chips jeex na sànq lay jeex. mais bonbon moom am na. boobo waaw. sànq ay 11h bi xale yi di dellu lay jeex boobo bi. mais keek moom am na keek. keek waaw. keek jeex na. jaay ma café Touba. sànq lay jeex sànq la café Touba bi jeex sànq. léegi wax ma li des. lan moom. ma xool donc mu am cuuraay bisaab bu xonq sidéem Dakar ñebe bu weex bisaab bu xonq buy limaakat vert. xam nga waa ji ndaw si dafa ñëw ci moom di ko laaj lu mu ko laaj mënu ko amul lu mu ko laaj mënu ko amul lu mu ko laaj mënu ko amul am ku dugg ci commentaire vidéo bi daan na ko lii mooy procès Sonko ak Diomaye bi maanaam ñoom daal maanaam Sénégal daal mu ngi nii daal amul dara quoi. léegi bi waa ji bi mu commentaire loolu dafa am keneen ku commentairaat ci suufu commentaire am boobu tontu ko daan na ko parce que li ñu waroon a chargé bitig bii ba mu mën a am dara Ibou Ndafa ak waa këram ñoo ko sàcc dem ak moom moo tax bitig bi vide. yéen a rey askan bi ba ñu dee wet après ngeen taxawaat ngeen ne yéen askan bi ngeen di xeexal ngeen ne yéen askan bi ngeen di kaasal ngeen ne yéen a war a sauver askan bi Sénégal bi ñu bokk. Sénégal bi ñu bokk mooy da ngeen war a jël 25 milliards ngeen ne da ngeen koy tabaxee hôpital da ngeen war a jël 10 millions ngeen ne da ngeen koy tabaxee benn 12 loolu mooy Sénégal bi ñu bokk. waaye ndaw Samba Sénégal yeewul leen ay waay Sénégal yeewul leen 10 millions ci benn 12 25 milliards ci benn hôpital après ngeen bañ ko leen tudd ci ay rapport lu tax ba Cour des comptes du leen tudd man kay li ma métti rek mooy gars yi fi nekk dañoo kiiwul rek wax dëgg yàlla mais yii askan bi dañoo lii dafa war a leer quoi xam nga yii dafa yomb trop quoi yow yaa ngi jël suñuy 10 millions di koy tabaxee ay douze benn douze 10 millions 10 millions de francs yow nag sa xeetu surfacturation da nga exagéré de yow ku exagéré nga ci ni ngay surfacturé bu ñu waxee nga bëgg a taxaw fii bi di nga ne da ngay créer parti ay Sénégal bi ñu bokk ay xawma mouvement la xawma parti Sénégal bi ñu bokk mooy lii non lii kay bokkuñu ko lii kay yéen a koy paccoo seen biir moom waaye ñun bokkuñu ci Sénégal bi Sénégalu 10 millions ci benn douche Sénégal boo xam nga ne 10 millions am na dëkk yooyu dem ci àll bi di nga ci tabax kër goo dëkk de sans dépense ci kër gi nag mais l'essentiel moom di nga fi am foo suturloo moom ak sa confort yi ak sa njaboot ci 10 millions yooyu sans dépense ci xeetu ban façon tabax nga ciy am nag mais 10 millions soo génnoon nii ci àll bi di nga ci mën a am foo suturloo yow nga ñëw jël 10 millions def ko ci benn douche tey nga ñëwaat nga ne ñu yow 25 milliards nga soxla woon pour benn hôpital la ilaha illallah daal Sénégal ñu daa xaw lan boo ñu dar rek te judd rek doon sénégalais daa métti de maam yi boo koy topp da ngay dem ba sa xol bi day dem ba dagg maanaam da ngay dem ba dara dootu la saf daal xam nga yii bu njëkkoon man daf ma doon métti mais léegi daal man daal réew mi damaa dem ba analyser na xool situation bi xam ne lii ñii soo leen toppee daal dañuy dagg sa xol bi ñii boo leen toppee stress yi ngay dëkk ñii man daal maa leen fas yéenatu la topp daal
mun ndax dëgg yàlla man politiciens yii mënuma leen a topp rythme bi ñuy daw attanuma ko 25 milliards gars yi analyser leen milliards la wax de 25 pour benn hôpital yàlla cay yàlla waaye nag ku jël 10 millions tabaxee ko benn douze moom hôpital boo ko soxlaa faaw nga laal 25 milliards est-ce que doo laajaat ñu dolli la sax parce que 25 milliards daa mën daa xaw a ndaw de est-ce que 25 milliards yi mën naa def 25 milliards la wax xawma 25 millions est-ce que kii waxul 25 millions ne kii waxul 25 milliards de xaama dégluwaat vidéo bi waaye kii waxul 25 milliards non li ma dégg normalul de lii dafa ëpp 25 milliards xaama dégluwaat vidéo bi quoi. bëggoon naa tabax benn hôpital fële ci Parcelles Assainies hôpital jooju damaa soxla woon du toll ci 25 milliards mairie de Dakar amoon terrain titre foncier mairie de Dakar am budget ci budget mairie de Dakar ñëpp xam nañ que ci lu ñuy wooyee ci nomenclature budgétaire bi am na benn poste budgétaire pour mën a fay ay bor mais fépp fu ma dem ci banque yi xool leen lu toll ni ville de Dakar bëgg a tabax lu mel ni hôpital Parcelles Assainies pour la banlieue pour désengorger hôpitaux yu nekk Dakar banque yëpp ne ma il faut nga dem ministre de finance jox la benn kayit pour wax ni que yow mii di mairie de Dakar te nga yor budget wu 50 milliards suñ la lebalee 50 milliards nga dem ba ci biir mënoo rembourser état du Sénégal mooy rembourser mais loolu mooy lu ñuy wooyee la garantie souveraine mais loolu du xaalis bu état di rembourser loolu képp ku jël lu toll noonu ci koppar dugal ko ci wetu état yow mii yaa dul waxkatu dëgg. waaw sëñ Moussa ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal jàmm waaw fas ki de day fasu néew kàttan koo xam ne ñu ngi ko jëlee sunu maam sëñ Sidi Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba parce que képp koo xam ne da ngaa am jafe-jafe néew kàttan moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg moo xam ba sax da ngaa tële mbaa sa awra dafa ndaw waxtu woo takkee fas ki di nga tàqalikook néew kàttan masalan nit ki bu koy sëy di maam buy sëy soxnaam lu mu bëri daanaka fukki minute mu yegg maam mu jot boppam waxtu wu takkee fas gi dana sëy lu ëpp fanweeri minute fas gi loo mbir la moo xam ne yaakaar naa ni mboolem koo xam ne yaa ngi dëkk ci réew mi ñi ci ëpp ci nit ñi xamee nañ ma fas gi te yaakaar naa ni lu baax moom du yàgg te lii ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar waaye takk léegi gis léegi giñ naa ci yàlla képp ko takk fas gi moo xaatim bi ñooy ànd ñaare ba nit ki bu ko takkee sax dafay am kàttanug sëy ba buy sëy ko soxnaam dana yegg soxna si tëw a yegg moom soxna si dana yegg ku góor gi tëw a yegg danga koy tekki ngir mën a yegg waaye takk léegi gis léegi ci kàttanu yàlla ak dogalam